la takk na ko. neewoon na ko jël bu yomb laa lay. ayca jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd ba ci dala hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp buñ delluwaat ci seen njaboot di ziarewaat bu baax sama yaay sama sëriñ di ko ñaanal yàlla guddal fanam bu baax wéral ko yàggal ko ci kanam njaboot gi di yaay Seydina Mohamed comme ni leen ko defee di leen toppal waxtaanu làmb ñu jël siwaat Mor l'espère de la lutte sénégalaise fas yéene waxtaan ak moom ci combat bu mag war a dox ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène le 19 fan lañ toll ci wàccaay ku xam Mor xam ko ci ginnaaw Eumeu Sène ku gis Eumeu Sène gis Mor ñuy ay ami d'enfance yàgg lool l'espère nuyu naa la ba bàyyi la nga nuyu mbokk. ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal di nuyu monde entier di nuyu diaspora bi yëpp di nuyu amateur nag di nuyu bépp supporter boo xam ne mu ngi supporter Pikine ak supporter Ada Fass yëpp di leen wax ne ñëw ci lamb ji ak fair play ndax tamit lamb ji moo laaj loolu ki tëgg lamb ji tamit ñu koy laaj ñaanal réussite totale waaw di ñaan nag ñu si hôpital yëpp tëdd yàlla fekk seen bopp bu ñu jóg di ñaan ñi jiitu yàlla jërëm leen jéggal leen waaw di déglu bisimilah. coach gis nañ démb Eumeu Sène ñëw na def point de presse am ñu bëree gis état de forme bi Eumeu Sène sa xel dal na wala. waaw xel dal na trop sax macha allah xel dal na parce que gis nga ko ba mu toggalee gis na ci moom vivacité gis ci moom cardio boo xamante ni doy na waar trop. waaw parce que xam nga rek tey dafa war a woon beneen xar kanam boo xamante ni dafa ne booy la tey buñ dafa bëgg moom Ada Fass bu simee ko ñu laaj ko may xale bi te loolu da ciy am incha allah bu Ada Fass simee ko mu simee ko dinañ xam ne ku am 50 ans sax buy bëree dafa war a gëm boppam. mais Eumeu Sène mi ñu gis démb dafa mel ni nag beneen Eumeu Sène bu bees lañ gis ñu gis Eumeu Sène boo xam ne dafa am état d'esprit boo xam état d'esprit de fer gis Eumeu Sène mu toog ci tànk yi njuug bu yàgg boo xam ne xale yi newoon seen ginnaaw sax ñu fa nekkoon remarqué nañ ne am na ñoo xam ne bàyyi nañ. man mii sax maa ngi ci biir maa ngi ci njuug mais dama ma jug. waaw parce que dama ne maa ngi koy wax sànq rek dama coppee giri maa ngi naa ko li mu njuug mën na 2 minutes. parce que mi ngi njuug boo xamante ni duur saane machine de guerre bi sax daa ma jug taxaw. bu am intense. moom ci boppam mi ngi naan gars yi acca jàmbaar ca waar ja acca di dem mais ñun ñu ngi naan waa kii moom lan la quoi lan la te loolu doole moo koy def. waaw da nga ko wàññi poids bi quoi différence poids bi ak nu mu bëri franc bokkul quoi parce que da taay na poids yi moom taayu tolloo ko mu war a bëreel quoi parce que lamb yi nag noo koy préparé quoi. lamb ji nag noo ko mais foofu bëgg naa ñu wax tuuti ci poids bi ñu bëri gis nañ Eumeu Sène shooting bi passé ñu gis Eumeu Sène bu amoon volume mais Eumeu Sène bi ñu gis démb dañoo gis benn Eumeu Sène bu mees boo xam ne dafa wàññeeku ba nekkaat xale. waaw parce que comme bi ne noo koy aborder rek parce que Ada def ne moo doole te moo dàq bëree moo mën moo xam nga rek léegi nag moom fu mu ko kal am na ay kursam li mu aborder combat am mais moom la quoi mais ñun saa yu ñu jàkkaarloo Ada bu ñu demee dañuy jàngaat xoolaat lan la bis bi laa ñu def ko parce que lamb tamit noonu la quoi sport du course vitesse quoi mais dafa am lu mu laaj. waaw tey sa adversaire da ngay importer ba xam ne lii laa mën a bëre ak moom poids bi moo ma doy nga indi ko ci combat bi. te Eumeu Sène tey liggéey na li ko doy. face to face bu mujj bi pare dafa am leneen lu mu leen jàngalaat. waaw buñ mujj bi noonu bu pare bi sax mais buñ mujjee def Dakar fii. waaw boobu am na ci tuuti volume bu ñu jëloon. même Ada sax am na volume bu jëloon. waaw mi ngi noonu mais dañoo dem ba ci biir man sax doon naa am ñu ma waxal ma ne leen lii Omar du ko bëree. parce que ba ñu jeexee ñu ma koy wax ne ma sa waay dafa xaw a jël poids ma ne leen non du bëree poids bi. démb day bu ñu defee seul tamit affaire bi open press ba génn ñoom dañ maa woowaat ne ma bien sûr li nga waxoon am na parce que tamit sa waay gis nañ ko taay na yaram bi ma ne leen waaw mi ngi noonu du bëree combat boobu ak affaire boobu lamb daam na koy préparé maanaam adversaire taay dafa am te kii xale la booy liggéey da ngay gën a concentré ci cardio bi ak vivacité bi te Eumeu Sène dafa nekk koo xamante ni yàgg na ci sport waaw ku nekk ci sport 97 ba tey kenn du la jàngal ay sport quoi xam na sport xam na fi mu teg tànkam am na hygiène quoi xam na li muy mën a importer comme maam li ñuy xaar rek mooy le juge quoi incha allah di ñaan yàlla may ñu dem. préparation bi mën nañoo xam naka la entamé woon métti woon na wala qu'est-ce que la ba tax Eumeu Sène tey mën a nekk au top. non comme préparation dafa métti parce que tamit wàññi moo gën a métti yokk waaw wàññi poids moo gën a métti loolu moom coach yi yëpp yoo xam nañ ko wàññi poids moo gën a métti moo gën a tar waaw te xam nga rek loolu hygiène moo ko may par rapport ak ni mu mel ci làmbu tey saa yu si méngóo rek ñu ne ko mooy xale bi loolu macha allah sant yàlla la waaw di ñaan rek loolu yokk mu dem ba terminé ba de quoi incha allah. mais seen secret lan la chaque jour nag Eumeu day nekk au top depuis carrière am ba léegi ñu gis Eumeu heure bu bëree rek day am évolution.
non secret moom du dara sport la rek parce que tamit lamb du ay ndaxante lamb royalité la quoi tey booy bëree da ngay xam ne lii liggéey la gagne-pain la quoi mi ngi mel ne tey ministre bi jug dem bureau am sol kosom takk kërëfaatam naan kafeem dem dugg ci otom pour dem bureau noonu la mbër mel waaw léegi nag xale yi ñoo war a jël ci Eumeu Sène benn référence xam ne grand bi 97 ba tey ma ngi ci lamb te saa yi simee ko ñu ne ko xale nga kii lan mooy lan lay def kon dafa jar a tarbiyu jar a jege mu wax leen li muy def lan la parce que gis nga day fay lekk rek da koy fay 300 000 par mois lekk kese day lekk 7 fois par jour. loolu la ñu ci ko waxee day mel ni dina jaaxal nit ñi. mais maanaam li mu def ci yaram moom xam na ko te am na médecin bu koy xool am na lépp préparation ku koy massage ak lépp am na ko moom dafa nekk ci lamb su génnee ci lamb na door génn lamb mais bu nekkee ci lamb ba lamb ci jeex moom mu ngi ci boppam quoi. waaw xam ne li muy def bu baax xam ne fi muy teg tànkam. mais yéen ñu préparé Eumeu tey lan ngeen di xaar ci Ada ci combat bi. bien sûr moom li ñuy xaar ci moom mooy moom dañ ko may sens comme que nag wax na Dakar yëpp gis dégg nañ ko mais bu ñëwee day jëfee rek parce que Eumeu Sène mu tollee di Ada Fass gis nga ko da doon agressé mbër yi di bëre ak ñoom tey moom moo toll foofu tey bar bi ne prix moo war a dagg jéngi dem agressé Eumeu Sène moo war a def parce que may xale nag dañ cee taamu nga ñëw. bëree combat bi aborder ko combat boo xamante ne combat bu neex waaw parce que tamit boo xas-xasloo ba lambu taxaw ba arbitre prix da nga war a jëfe li nga xas-xasloo waaw Eumeu Sène fa la koy xaar quoi. kon su ma la déggee daal da ngeen ko fas yéenee xaar. non ñun moom duñ ko xaar ñun moom li ñuy def non dootu fi ñu koy waxee quoi parce que tamit ku yëpp dem guerre du yëpp sa arme di ko wane nii quoi waaw mais ñun Ada bi ki xaar buñ koy kii yëpp ci moom lay défendre ah bu dañ ko war a xaar wala dañ ko war a ñëw attaqué ci moom lay dépendre rek. mais mu am ñu bëri ñoo xam ne analyse yi am na lu ñu wax ñu ne Eumeu Sène dafa sous-estimé ki nga xam ne mooy Ada Fass si combat bi. yàlla xam ne ci sous-estimé ko. billaay wallaay xeebul combat bi bu ko xeeboon du daj ay coono barke yàlla li ñu daj ci combat bi sax daje ko ci combat mook Franc bi da ca daj ay coono ci combat bi ma ne nga laaj ko si wàññi poids moo gën a metti sax laa yokk poids te yokk poids am na yoo xam ne boo ko kii sax boo ko cencee rek mën nga yokk sa poids mais wàññi poids moo jafe dafa metti waaw xam nga rek te xoolal koor gi rek di def 2 séances job bu méttee ñoom dañ amul benn problème boo xamante ni dañ koy jàmbat bu nekk daal li ñuy sant yàlla rek di xaar résultat quoi. liir nañ ci kanam Eumeu Sène heure bu jàkkaarloo ak Ada Fass day mel ni ko naw la wut wala loolu yëpp stratégie la wala. non parce que xale la du yoon mi jokko maa jokko leen mooy xale moo toll ci wax moo duñ jox wax ji mais buñ duggee ci biir géew bi dégg nga ko wax force jëf da nga ma jox cër parce que tamit. lu sax ci xool feeñ ci kanam day feeñ ci jëf parce que tamit jëf Eumeu Sène jëf la mën biir géew mais ay waxante nii jox leen déedéet moom du genre quoi moom ba bis bi nga xam ne kan mooy kan waaw. combat bi mu commencé ba léegi ñu bëri nag dañoo gis zone teewaayu waa Pikine mais démb war na ne Pikine gépp ñu ngi ci ginnaaw Eumeu. waaw parce que tamit ki bëre moo toll noonu tey démb Pikine amul ko desul kenn desul du xale du mbër mu ndaw xanaa Ama ba dukki te ñu ngi ñaan yàlla indi wax si jàmm di ñaan nag waa Pikine te wax nañ mobiliser topp seen ginnaaw mbër te xam ne seen mbër pare na surtout Samba Xalaan bi pare na de te xeebul combat bi nag xam na ne ci xale la jëm te combat bi mu jëm am na fu mu mën a yóbbu kon nag dañoo war a mobiliser bu baax a baax takku ba dëgër dem stade fees télé stade bi mu ñëw bégal leen ñu yëngal ci kaw mu yëngal ci suuf. est-ce que am na lu mu doon mobiliser ay jamono est-ce que léegi Eumeu Sène mën naa mobiliser lu mel. waaw day mobiliser parce que day jënd ay ticket quoi di ko maye. waaw day comme ni ñu def la ñuy def rek tey lañ jàng jënd ticket yu bari pour maye ko ay bloc yu bari pour maye ko waaw mobiliser bi nag mooy ñoom ñoo war a jug xam li leen war lan la seen doom la ñu war a gunge mu dem jëli ko parce que tamit mi ngi bëri xale boo xamante ni dafa dañ nga am bëri wax na fu ne waaw bu ñëwee nag na xam ne ki muy bëreel foofu la bëri yam foofu la bëri commencé. foo la bëri sampu taatam tey moom lu mu indi na ko fekk parce que nag li saway combat bi foog na ko de billaay wallaay taalaay foog na ko trop parce que tamit yaa ngi dégg mu ne mu ngi koy bëri ay raxam la ngay bëreel parce que tamit du moroomam ay moroom raxam lañ nag lamb moo leen boole ndax lamb nii la grand contre petit boobu ba léegi moo am mais nag attention lamb dafa am nu mu baaxoo tey lamb day favoriser xale waaye nag en tout cas ñun daal pare nañ suñu arme yëpp. di xaar dimanche le jour ci yàlla may ñu ndam. est-ce que xam ngeen tolluwaayu combat bi Eumeu Sène nekk ci fin carrière Ada Fass nekk ci digg carrière am
tolluwaayu combat bi xam ngeen ko ci seen côté yéen waa Kër Eumeu Sène. waaw xam nga tax ñu fonk ko ku fóotoon ba tëroo ci bar. ma ne ko ngental jësi bi ko mbët a jegee bala ko wax moo ko fen ñun lépp xam nañ ko moo naan moo xam la ca biir géej moom mooy nuur ba ca ban ba aada lépp lu mu bëgg a def ñun xam nañ ko lamb ji yëpp ay pexe la mais nag bis bu dégloo tiktokeur yii di wax wala mu déglu sëriñ yii di wax nii bu ñëwee dee daanu moom bu ñëwee lim daan indi na ko indi am na fit am na doole am na mën na bëree def na lépp bu ñëwee nañ attaqué Eumeu Sène. mais est-ce que am lu ngeen di sóor ci aada su ma déggee ni ngay waxee. yàlla xam na ne. am na lu ngeen koy bàyyi xel de. billaahi wallaahi Ada Fass tey boo ko bëri loon nga raaf bee. mu xam ne moom dara. Eumeu sax du morom dara du dara ci du dara amul du muy di ko Eumeu Sène di sóoraale lu toll trafic ay ni dadi combat la taxaw na waaj na li ñu war a waajee teg boo amee combat di waaj pour jëm ci bis bi xare ba. foofu bisu tari la amatul jàng tari la moom lu mu jàng bu ñëwee ne ko tari rek mais Fass non du ñëpp Pikine du mës a am. guy lu mu rëy matul këriñ de. déedéet. tolluwaay combat bi le 19 est-ce que yéen waa Kër Eumeu Sène yéen a ngi xalaat après le 19. bu baax seen carrière fu a baax parce que ñun dañuy ñaan yàlla sax bëral combat royal. ñun ñaanal yàlla. waaw parce que buñ daanee Ada Fass mi dimanche incha allah ñu ne ko Sa Thiès loolu daj dëpp la. waaw parce que tamit am na yoo xamante ni. tey lamb moo ko baaxoo tiktokeur yi bëri ku nekk am sa kii di la influence nga dem loolu moo indi booy fii rek mais booy yii xam nañu ñii du seen morom. est-ce que yéen a ngi sóor safaan wa. non safaan du ci am incha allah du ci am loolu moom xam nga kuy guerre doo xool safaan tey aada si ni ñu waxee noonu ma ne lamb ñett la lamb gañe la ak perte ak machine dëgg la mais ñun gañe la ñuy gis kan mooy dem ci lamb naan ngay perte doo ko dégg de. yaa ngi dégg saa yi waxee wax bi dégg micro lu mu lay wax maa mun maa doole may du may daan dalaa sañ wax dañ may duma dañ may daan kon kii ñëw kenn du ñëw lamb noonu la mais nag mi ngi bëreeg dingin Kéba na ko xam waaw fii xut bi la billahi banlieue bi la de bu jógee Dakar ñëw fekk fi banlieue bi rek waaw mi ngi bëreeg dingin Kéba mag guy gu taar gi waaw gone ci moom lañu jàng yéeg gone Pikine yëpp si nga xut démb tey ñu mu produit ñoo bari billahi wallahi talaahi mais ëmm dimanche lañ koy nangul incha allah dimanche lañ koy nangul ci tuus ci cosaan ci lépp nag. waaw ñëw sax. billahi bisu dimanche ñu xam ka ne kan ñu faatu yàpp kii mukk ku kara doole di préparé kay suñu xel la dal préparé doole rek biiram bi mel ni saako dugub waaye tamit sama waa ji. kontaan naa moom kara doole daa mën a préparé boppam bay préparé ay waay tamit sa waay. mais course terewul loolu maanaam man nga nekk course ba pare man nga bañ a def dara. ma ne kara doole du. affaire yi xam-xam la xam-xam moom ci xel mi lay nekk rek. kara doole. waaw billaay kenn du gis benn des ba dàq daw. kontaan naa ko. ñoo la gën a kontaan ñu ngi nuyu amateur yëpp. di woote nag fair play ak jàmm ci biir combat bi ndax ñëpp amateur yëpp dem wuy sangu solu sañse solu xeeñ lu neex dem toog lamb amatul violence ñu ngi dem fédération nii canal ñëw na lépp ñëw nañu ñaan yàlla mu gën a yokk xale yi nañ xam ne lamb seen gagne-pain la parce que lamb facteur de développement la tey gerte caaf ku koy jaay da ciy gagné ndox bi ki jaay ndox da ciy gis boppam ñëpp ci gis seen bopp kon nañ xam ne lii gagne-pain la mais duñ defati ay affaires yoo xamante ni ci lamb wala ñuy ci contrat yoo xamante ni tey day xañ ñeneen ñi bañ a ñëw te loolu du yoon lamb affaire noble la quoi mi ngi noonu ñu ngi wax nag promoteurs yi chroniqueurs yi di wax ñoo leen di lancé ñoo fi nekkoon ak yéen démb ak barki démb fonk leen chroniqueurs yi borom micro yi ak borom portable yi di kii nii fonk leen de jox leen jër bu baax a baax mais leen di aj métti na amateurs yi trop métti na sax mbëri dañoo mën ta wax rek mais métti na leen trop parce que ñu ñëpp ñoo far. mais lépp nag léegi nag dafa mel ni dëgg gi mu ngi commencé feeñ. mais day fédération bi ñoom lu ëpp ñoom seen rôle la ñoo joué loolu. mais day feeñ mais dama ne la lii ñuy def du yoon nañ bàyyi ñuy def nii promoteurs yi yéen ak ñi yéen a far teg leen di gars yi fu ñu mën liggéey ñu fay liggéeyee ngeen gis seen bopp ñu gis seen bopp loolu dëgg de wasalaam. macha allah am na solo mbokk yi comme noonu lañ koy defee rek chaque jour rek lamb bu amee avant pendant et après ñu jëm nag dëgg mal bés bu mag muy le 19 Ada Fass Eumeu Sène incha allah rabbi rendez-vous le 19 lay doon jaa ngeen jëf sama gars yi.
jël na takk na ko. ne woon na ko jël bu yomb laa lay